ci fu ñu jëm ci bëgg a tukki dem fenn di waxtaane affaire tukki benn waaye jox ko benn numéro téléphone ni ko wóol kii dala yóbbu nga egg ngay doog a fay Italie la bëggoon a dem Somalie la teere Somalie te soo moytuwul dañ ko fay kil góor la wala jigéen la dafa bëggoon a tukki dem bitim réew waaw dugg ci circuit ba teere Somalie xam nga mosoo tukki waaw ñu indi la jël sa passeport génne la kayit visa nga dem aéroport fii ñu dugal ci avion yóbbu la ma nga Somalie ci benn hôtel instant bi ma film nii maa ngi wax ak moom en direct parce que mi ngi toog ak gars yi foofu soo moytuwul suñ ko dimbalul su fekkee Sénégal am na kii foofu nu mu tuddati ambassade foofu nañ xam ne am na benn xale bu jigéen bu nekk foofu ci benn hôtel bu ñu wax Mansour hôtel bi mi ngi tudd hôtel Mansour xawma nan dinaa wax léegi affaire bi tur bi pour que mu gën a leer hôtel Mansour waaw Mansour 14 la nekk mi nekk chambre numéro 14 chambre numéro 14 la nekk mais koo fay pour lan nga ni mu ngi foofu te su moytuwul foofu dinañ ko fa kii voilà c'est parce que ndaw si ci boppam moom moo ni nekkatul mi ngi en danger nekkatul ci sécurité soo xoolee ponkal mii kii moo ko fi téye kii ku mu téye xam nga soo téye tëddee doo nelaw kii moo ko téye foofu voilà kii ba pare te toog ak moom toog ak ay naar yoo xam ni gis nga leen ñu ngi nii gis nga leen nii ñi ngi ci biir hôtel bi ak moom mi ngi lekk mi ngi naan nee na moom dafa tiit ba film nii naan rek lay def ay mbokkam xamuñu fu mu ne yaakaar na ni tukki nañ léegi mu egg Italie wala léegi ma nga Somalie gis nga ko gis nga kii nii moo koy traduiral ñii anglais la ñuy làkk te moom dégg anglais te nee na français sax da ci débrouillé ñii la nekkal mais ñii ku leen doon film nii moom moo leen ne nax ci suba gi nii lii film yi léegi nii gis nga ko moom moo nekk nii déglul li mu wax waaw man damaa nekk fii Somalie parce que dafa am benn waaju ma xamante loon kooku mu ngi dëkk foofu Sénégal léegi mu di ma wax affaire tukki man ma jëloon sama xaalis jox ko léegi pour maanaam man yóbbu ma naka dafa tegoon teg xel ay naar léegi man bi ma jotanteeg naar bi dama carrément léegi jarul ngay lijjanti xaalis joxe dara léegi ñu ñoo la resal bii ba nga yegsi boo yegsee comme ça ñu joxe xaalis bi nga joxe xaalis ma naka léegi amul problème léegi ma daal di dem ñu daal di may yónnee billet yëpp ma dem ambassade ma dem fële aéroport billet yëpp ñu ma ko yónnee visa bi yëpp ñu ma ko yónnee ma dem aéroport bi ma demee aéroport ma daal di ñëw présenté papier yi fekk avant may dem aéroport laajte naa ku ma laajte nga ne ma papier yi valable na te man musuma tukki c'est la première fois tamit ma tukki waaw léegi bi ma demee aéroport ma laajte ma joxe léegi ñoom ñu daal di accepté parce que sama papa dafa teel a gaañ te ma ni damaa njaboot man ma mën a am lu may dimbali sama yaay ndax sama yaay bu añee du reer bu réeree du ndékki waajur kese moo ma tax a jóg ci lii. bi ma ñëwee ñoom ñu jël sama passeport man bi ma wàccee ci dëkk bi rek dama daal di ñaaw njott ma ne man ñii fi ñu may indi ak fekk man vol bi foofu laa ko jëlee vol bi jëkk def escale ba ma ko vol bi ñuy demaat mu defaat escale Éthiopie ñu logé moom hôtel bu baax ñuy ñëw dëkk bi ñuy wax Somalie mais Hargeisa lañ koy wax. léegi nag man bi ñu ñëwee fi ma wàcc ma ne konku mësa tukki xaw ma découragé ma jaaxle. waaw léegi dama daal téye sama passeport ne ci chambre bi lu ma soxla ñu jox ma mais man daal li ma gën a tiital ba gën ma tiital mooy de ay femmes di làkkante ñoom ay naar te dëkk bi pour nga wax français ñu dégg la problème la. léeg-léeg ñu ànd génn ak man mais dañuy oote te ñiy oo ñëpp ay jigéen la ñu dégg français léegi man li ma gën a jaaxal ci loolu ñoom bu ñu oowee ku jigéen ki dañ ma koy jox léegi ku jigéen daf muy nuyu uniquement pour dégg sama baat. après ma joxaal leen téléphone ñuy làkk bu ñu làkk après léegi ñoom ñuy ree ki ma fa indi woon doon gérer kayit yi mu woo ma ne ko waaw yow fekk man sa maaka vocal ma ne ko yow li nga ma waxoon amul tukki yow kay danga ma teg dit mu ne ma man joxoo ma sa xaalis man maa la indi tout droit ma ne ko waa loolu tamit dëgg la ndax dama la waroon a jox sa xaalis te léegi joxuma la te man boobu fekk ma ni dama yaakaaroon foofu dafa am dama yoon damay jaay sax samay bagage samay matériel waaw parce que ñoom ba tey waxuñu ma somme bu ma leen di jox ñoom daal naka lañ xam ne man dama bëgg a tukki ñoom daal ñu yàkkamti
indi ma fii léegi nag maa ngi nii toog xaw ma si guddi laa nekk xaw ma si bëccëg maa ngi nii toog mais daal ñoom xam naa seen pexe moom bu jubee parce que ki ma fi indi woon moom suba la war a ñëw fii kii waxonte woon ak ñoom naari xam naa nag suba la ñuy signé seen contrat xam naa ñu xool daal man luñ ma def parce que man maa ngi nii mënuma wax a fii kenn damay génn sax taxawaalu pour mën a wax ak nit ñi mais ñoom duñu sax wax ak man parce que déggantewuñu ñoom anglais la ñuy wax anglais tamat français kese laa mën a wax ak ñoom te français bi sax dama koy débrouiller mais terew ma waxee di nga comprendre loolu moo ci de Sénégal man li ma wax si li ma jàpp bon dana ma moom sénégalais la loolu la ma wax te moom moo fi war a ñëw suba fii te actuellement mi ngi jubuti la nekk léegi moom suba la fi war a ñëw xam naa suba la war a signante ak ñoom contrat bi. waaw man dama waxante woon ak ñoom pour ñu yóbbu ma Italie man loolu laa waxante woon ak ñoom ñu ne ma loolu du problème ñoo la yóbbu ba nga àgg da fay ñoom loolu lañ ma wax ne ma billet yi visa bi yëpp ñoo koy res soxlawuñu avance waaw waa ji mi ngi tudd Aziz ndox daal laa xam ne moom laay naan ndox mais mënumaa lekk mënumaa def dara mënuma koo defal man ci loolu laa nekk nii suñ toll dama nekk ci guddi gu ba sëtagul xaw ma fu ma ne sama passeport lañ ko noté di ñu ngi may menacé yu métti lañ may menacé suñ toll jaaxle naa torop parce que yàlla damaa jaaxle naa torop sax waaw parce que man bi may ñëw man xaw ma woon kii man mosuma tukki man mosuma génn dëkk bi man sama génn foofu lay Sénégal googu lay mosuma génn dem fenn. man maa ngi nekk Aljassar Somali hôtel bi ñu ngi koy wax étoile 5 mais am na neneen mooy adresse bi ma la bindal moo nekk ci fooy bi léegi maa ngi nii wàcc di wax ak ñoom xaw ma nag ñu may jële foofu xaw ma ko dëgg yàlla xaw ma ko maa ngi nii di wàcc léegi dinaa def tout jéem ko filmer vidéo ko nga xool. balay jaar daal ngir yàlla wul suur boo mënee dimbali nga dimbali ba te yàlla rek tax dapat fi tool solo daa jaaxle daa waaw te lii sama yaay bu ko yëgee mooy ak deewam parce que dafa yore tension bu garaaw tamat bëgg a dimbali waaju kese moo ma taxawu di jóg ndax sama yaay sonn na bu añee bu reeree bu ndékki te xam nga sama papa fekkewul dara si ñun waaw au moins boobu bu am sax si lu lekk si ñun man loolu laa doon bébét mais du dara jaaxle naa trop si kanam yàlla. dégg nga ko. adduna nga koy dégg kay. waaw ma xamal gars yi que ni ci aéroport bi fii la jaar. gars yi moom ànd ak gars yi dem. aéroport Sénégal. waaw fii la jaar kon nekkul dafa jël gaal geeg yooyu. jëlul gaal de dafa am visa ci mooy seen visa yooyu ñuy defal ci kayit yi rek. mooy du doon passeport bi mais seen feuille lay doon boo xam ne bañ koy defar soo xam naa soo eggee aéroport lañ koy valider pour nga dem. mooy xam na ay Éthiopie Somalie xeet googu. te moom foofu la bëggoon a jaare. waaw moom xamuloon. dañ ni ko rek dañ lay yóbbu ba Italie ngay doog a fay. dañ ni ko dañ lay yóbbu ba nga egg ngay doog a fay. léegi ma nga tàggateem bi ci réew. ma nga fa tàggateem bi gaa yaa ngi koy woo di ko benn xale bu jigéen sax moo fa xaw a dégg français moom nee na day foraatu ci français bi ñooñu anglais la ñuy laaj ñu ngi ko commencé menacé daal nee na daf mel ni daal xaalis lañ koy laaj. am na réew yoo xam ne boo leen déggee rek. war a xam ndax warees na faa mën a dem am déet. est-ce que moom xamoon na ni foofu la jëm. de première erreur baa ngoog. voilà di dem te xamoo foo jëm. man kay soo may yóbbu da nga may wax fi may jëm. mais musuma dem. waaw man duma nangu escale. ambassade de Sénégal defe naa amul ambassade fële ca Somalie. Addis Abeba la ambassade bi nekk waa Addis Abeba nañ jéem a xam ni doomu Sénégal ma nga foofe ca Somalie ci hôtel Mansour xaw ma hôtel Mansour 14 chambre 14 fa la ne xale bi ummi la tudd. fa mu dem sax daa sori. dafa sori. Somalie waaw nañ ci jéem a taxaw bala ñu koy sàkkal pexe. am na solo nañu dem ci. moom xanaa amuti mbokk fii. am na fi mbokk mais na mbokk yi jóg. te benn sénégalais bu nekk. wala ñuy interpeller représentation diplomatique yi kay nañ ay mbokkam jóg. mais mbokk dégg li mu wax ñoom suñu añee duñu reer amuñu ay moyen amuñu dara. moom mu am moyen dem ba Éthiopie. amul moyen dañ ko teg diil dañ ko nax c'est que lii am na. nañ ko jéem a xool nuñ ko génn ci solution bi. ci problème bi situation bi mu jéem ciy génn. parce que ay parents mënuñu fexe ba mu ñëw ni d'après ni ma waxee ak moom ba léegi nii rek bi élément bi daw ñi ngi bindante. mais est-ce que baan élément yi di yegg ci yow bu ñëwee di nga leen ñoom di nga leen conscientiser nga wax leen ni que yow yaa ngi yàgg toog di leen
sensibiliser lan moo tax duñ bàyyi. yàgg nañ ci wax. mais ñoom lan moo tax yow buñ la woowee doo leen wax ni temps bi nga sensibiliser yëpp ñoom lan moo tax mënuñoo consciente ñu bàyyi seen xel. non xam nga lu tax baal ma. waaw ñun nit ñu ñuul ñi daf ci am ñoo xam ne jikkoy gunóor la ñu yor. bala ñoo dëpp rek dañoo daj. du loolu du Ndiaye. c'est-à-dire bala ñoo dëpp rek. dañoo dem ba mbëkk. Ndiaye du loolu da ngay dem ci internet bi Ndiaye Ndoye Bane wax lii nga gis Sénégalais yi suñu dee 15 bi ni Ndoye Bane day fen rek. non 15 yooyu moom. léegi nag xoolal te gis nga ba ma dalee wax ba léegi Ndiaye 2002 ba ma dalee wax ci rajo ba léegi kenn musuma démentir kenn musuma woo police lépp lu ma leen wax. lu mu yàgg dañ ci teg ba affaire police am na ñu fay woote tooñu ñoom. non woo police mooy maanaam ma wax lu dul dëgg. waaw ma ne la am na ñu koy yóbbu di ak gendarmerie te lañ wax dëgg la. li ma leen wax yëpp ñu ngi ciy teg seen bët. léegi yow on passe ñi nekk ñi nga léegi yow ñun on passe ñi nga xam ne ñoo ne